bismillah barke Cheikh Isa barke sëñ bi astumle génn maa ngi leen di siyaare mbokk taalibe yëpp ñu ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay tey ji ñoo ngi fii ci kër sëñ Cheikh Assou Mbaye Diène fas yéene màggal bés sëñ Tuubaa bi ñun ñu nekk si waañ bi di fas yéene jàppale sëñ bi rek si waañ bi programme bi nag ni ñuy doxee góor yàlla yëpp a ngi fi fas yéene yëpp ñu ngi jàpp si liggéey bi soxna yaa ngi ne toog jàpp si liggéey bi fii nag mooy kër sëñ Cheikh Assou Mbaye Diène ñu koy sant di ko gërëm ndax moom suñu sang la te baax si ñun la it taxaw nañu fi ñu war a taxawoo yëpp liggéey baa ngi nii nag mu ngi dox bu baax a baax a baax mbokk taalibe yëpp jàpp nañu ñëpp ku si nekk yaa ngi ci waar bi ñu ngi koy sante moom sëñ Assou Mbaye Diène yàlla yàggal ko fi te may ko wér si barke sëñ Touba mu yàgg ñoo jiite si barke sëñ Touba soxna Kuma moo ngi nii jiite ñu nekk suñu yaay ci waañ bi ñun ñëpp ñu toog ci gannaawam fas yéene liggéey rek te yàlla tax yàlla na ko yàlla nangu ci barke Cheikh Issa jërëjëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di fas yéene yëkkati ay kaddu rek fii ci waañu kër Serigne Cheikh Assou Mbaye Diène ci màggaluk Serigne Touba gi nga xamante ne mooy 18 safar ñoo ngi yëkkati kaddu yi nag si suñu ndigal jawrin ji taxaw muy Baye Nis Ndiaye nekk fii ci kër Serigne Cheikh Assou Mbaye Diène di loxol ndijooram fii ci kër gi ñu nekk fi ak benn site boo nga xamante ni Xaadim Rasul TV lañ koy wooyee tey mu ñëwoon fii nag ci waañu kër Serigne Cheikh Assou Mbaye Diène seet si woon liggéey bi nga xamante ni moom lañ doon def ngir waajale ko bisub Serigne Touba bi nga xamante ni daf cee woote ngir ñu santale ko ci yàlla subhanahu wa taala ñu ànd ci nag ak Serigne Cheikh Assou Mbaye Diène moom Serigne Mbacké Diène moom Cheikh Issa waaw Serigne bi ñoo ngi ci waañu Serigne Cheikh Assou Mbaye Diène comme ni ñu ko xamee rek ci kër gi ak ni ñu ko yàgg a taxawee ànd ko ak moom li nga xamante ne moom mooy ndigal Serigne Touba rek moom la ñuy feddali mooy bernde gani Serigne Touba yi ci màggal gi nga xamante ni Serigne Touba moom moo ko woote ni képp koo xamante ni sama mbég sa mbég la bu bis bi ñëwatee nga sant la ma ci yàlla subhanahu wa taala Serigne Cheikh nag noonu rek la àndee ak ñun xéwal yaa ngi nii dara manqué wut lépp loo nga xamante ni xalaat nañ ni danañ ko soxla ci waañu rek Serigne bi fàggul nañu ko lépp ngi nii lépp doy na lépp ngi ci ñu ànd ko ak soxna yi nga xamante ni ñoom lañ baaxoo àndal ci waañ wi ñuy jógee ci barab yu fasantikoo ñu ànd ak suñuy jawrin ci kër gi mu bàyyi ko ba Dakar ànd ak waa Dakar yëpp kenn desul muy soxna Kumba Diop féete fële ci sow moom ni mu ko baaxoo defee at mu jot defe na ko noonu ànd ak délégation bu mat sëkk mboolem koo nga xamante ne rek soppeb sëriñ bi nga wala taalibeb sëriñ bi nga te féete ca sow mu ànd ak yow ñëw ñu ànd laxasaayu ànd ak waa Touba fekk ci suñu jawrin ji di sëriñ Nis Ndiaye ñu ànd ak moom ci waañ wi comme niñ ko baaxoo defee at mu jot rek sëriñ bi nag li nga xamante ni moom la ñuy fàttali rek mooy li nga xamante ni mooy ndigalul sëriñ Touba rek mooy berndeel gani sëriñ Touba yi te teg ko ci maanaam ndigali sëriñ bi rek teg ko ci ay ndigalam mooy berndeel gan yi def ay istixfaar jàng alxuraan jàng xasida loolu rek la ñuy fàttali waxtu wu nekk saa su nekk ndax sëriñ bi loolu rek la sose bis bi muy bis boo nga xamante ne nii bisub sant yàlla subhanahu wa taala la ñu di ci sant le sëriñ Touba yàlla subhanahu wa taala ci ni nga xamante ni moom la ko suñ borom may ci bis bi ndax sëriñ Touba moom moo wax ni li mu doon wut ci boromam lépp may na ko ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mu ni bis bi dellu seetee nag na ma ci ñëpp sant la yàlla subhanahu wa taala ndax suñ borom xamal na ma ni ba àddunay tukki heure bu fukki fan ak juróom-ñett ñëwaatee ci weeru safar mu mayaat ma lu toll ne lam ma mayoon kon nag képp koo am sama mbég sa mbég la bu bis bi ñëwee nga sant la ma ci yàlla subhanahu wa taala kon cant googu rek ci lañ nekk ànd koog mbooleem waa kër Serigne Cheikh Assou Mbaye Diène yëpp nag moo xam waa Kousanaar la waa Tamba ak waa Dakar waa Malem Udar ak waa Ndand
ak mbeelam fépp foo xam ab taalibe sëriñ bi am na fa ab taalibe rek ay délégation yu bëree bëri jóge na fa ñëw ànd ak moom ci waañ bi nga xamante ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey fii ci kër sëñ bi ñuy ñaanal sëriñ Cheikh nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ Touba lépp mu matale ko li mu yéene ci lislaam lépp itam mu suñ borom may ko kattan ak wér ba mu matale ko ndax moom dundal lislaam rek moo ko ñor fu nekk rek dundal lislaam la fa nekke te ñi mu àndalit ci loolu rek la leen toqi yoon woowu rek la leen joxañ yoon woowu rek la jaar ak ñoom kon daal loolu mooy li nga xamante ne moo am fii ci kër sëriñ Cheikh Assou Mbaye Diène wasalaamaaleykum wa rahmatulah. di sant sëñ Cheikh soxna si nag moom mooy Baye Fall waay mi bëggul dara soxlawul dara bis bi rek ko ñor di liggéeyal sëriñam mu sëñ Cheikh di liggéeyal maam Seck Issa waaye waa ngi nii nag moom lu ci war rek di ci affaire benn ne moom dinañ ko def ba mu baax di ñaanal yàlla sëñ Cheikh yàlla guddal fanam bàyyi ko taalibe yi mu yàggee jiite njaboot gi ñun daal ay Baye Fall lan rek liggéey sëñ bi rek ni waañu rek ko ñor su màggal gi des bu jógee ci Touba ji delluwaat këram day waajtaay màggalu déwén yal na ko fi yàlla bàyyi ko sëñ Cheikh mu jaay yi de njaboot gi yàlla bu kenn manqué ci barke Seck Issa barke borom màggal di gërëm waa waañu ñëpp nag góor jigéen mag ndaw fu nekk waaye fa jóge ndax dara bis bi rek la ñor liggéey Seck Issa rek ak borom màggal gi yal nañ ko téye nege ni déwén te yàlla bu kenn manqué ñu ñëwul yal na leen yàlla wéral ba ñëpp teewaat ci waañ ci barke Seck Issa barke borom màggal gi